màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan a kay bernde topp ndigal Bamba rek ay bam Bamba rek ay bam li sahil wa fi safar jëmm la joo xam ni léppam suñu borom a ko defal kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu ñu sant ko biir ak sant ko biti salaatul lazi fi kul li sahil wa fi safar a'uuzu billahi samil alim min ash-shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci Kër Ñang TV amat nañ mbégte bu baax nuyu leen gërëm leen ziar leen bu baax a baax delloo leen jukkal daal leen ndokkeel bu baax ci màggal gi nga xamante ni moom la ñu jëm di la 15 septembre bi ñu jëm lu ci spécial nag mooy ni ko xam ngeen ni 5 septembre la Sëñ Tuubaa julli woon fële ci bureau ba ca Ndar ñu woolu woon ko tombeek atum 1895 tey nag ñu am mbégte bu baax ndokke leen ci màggal Tuubaa gi gis ngeen Kër Ñang TV liggéey bu am solo bi mu ci def ànd koog ñëpp ñoo xamante ni ñoom lañ bokkaloon liggéey bi mu jëm ci ñeen àndaloon ci plateau yi di Serigne Mouhamadou Lamine Niang Serigne Mame Thiorna Serigne Cheikhouna Niang Serigne Abdou Khader Mbacké Serigne Mbacké Fadiama ak yeneen ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bi ba mu yemb ñu amoonoon ay éditions yu am solo ci màggal gi waaye nag ni ngeen ko xamee information daf ñu dab ci diggante bi parce que ñi ngi tey ji mardi lundi 12 septembre la ñuy installé Assemblée nationale bu Sénégal moo tax ñu daggoon programme yi màggal gi donte danañ ci dellusiwaat ci biir danañ ci dellusiwaat ci li nga xamante ni mu gën a yaatoo ci fii ak màggal di ñëw incha allah rabbi mais comme tey mardi bi nii événement Assemblée nationale yi taxawoon ñu suspendre li nga xamante ni moom moo di programme màggal gi pour juste benn fan ngir def benn jàngat bu am solo ci programme bi nga xam ne mooy am fële ci Assemblée nationale parce que lu am solo la lu am importance la li jamono ji li xew ci Assemblée nationale lu kenn mës a gis ci histoire bu Sénégal te pourtant ni ñu falee woon député yi ci élection yi ñëpp amoon nañu espoir wala amoon nañu yaakaar que ni dinañ am mucc gu am solo ci jafe-jafe yi nga xam si nii wala sax mën nañ ko tuddee ay dérive ay musiba ay scandale wala sax ay séisme man noonu laa ko mën a tuddee parce que au moins yenn mooy yu ma mën a employé lu loolu parce que jël lu toll ay milliards def ko ci Assemblée nationale daal di organiser ay élection woo askan ak importance Assemblée nationale ñu dem dafa gis yenn musiba yenn mbir yu mel ni man séisme laa ko mën a tuddee muy musiba moo xamante ni Sénégal mi ngi koy dund di calvaire di fitna joo xamante ni ñu ngi koy dund ba ilaa yow din te moom la ñu continuer dund parce que non seulement député yi nga xamante moom la ñu fal ñoo irresponsable alors ñu ngi fàttaliwaat ba tey ni am na ay programme yoo xam ne si ñu ngi ko doon amal tamit ci li nga xam ne moo di màggal Tuubaa gi lu jëmee ni waa diiwaan bi muy kuréel gu am solo googu nga xamante ni seen 2 jours yi nga xamante ne ñaari fan yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ay forum fële ci esplanade bu grande mosquée bu Touba ci jumaa ji ñu ngi ko def en direct aussi tamit ci Kër Ñang TV lépp rek ngir nga xam mooy télé bi nga xamante ni mooy jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon ñu ngi fàttali ni Kër Ñang TV bàkk bi moom mooy télé ngir ñëpp di télé bi jàppalante ci ak njub tey leeral aw yoon moo tax dañuy boole utile ak agréable peut-être sax agréable bi ni ñu ko jàppee du doon ay comédie ak ay xoromal noonu mais maanaam lépp mën nañu wax sax télé boo xam ne utile kese la muy lu am njariñ muy que ni ci wàllum politique ci wàllum information moo xam ne jëm ci wàllum international wala biir réew mi ak lu jëm ci wàllum diine gis ngeen sax grand prix international bi ñu génnee di grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul te Serigne Djily Abdou Khader Niang sos ko bii di première édition bi gis nañ réussite bi nga xamante ne am na ko loolu lépp Kër Ñang TV àndoon ci ak yéen te ni leen koy continuer incha allah rabbi bépp événement bu am di événement diine ak événement politique bu amal njariñ sénégalais danañ ci ànd ak yéen waaye nag du ñu ànd ak yéen mukk ci loo xamante ni amulu leen njariñ tey ñu ñëw rek ci beneen façon ngir waxtaan ak yéen Assemblée nationale lan moo xew Assemblée nationale tey lundi 12 septembre atum 2022 ci leenu wala formé taxawal li nga xam ne si moom moo di entrée plénière bi muy Assemblée nationale député war a jël ay
ay service jël war a jël service responsabilité yi ñu war koo partager lu demee ni président assemblée nationale groupe parlementaire vice président assemblée nationale secrétaire général assemblée nationale tout ça ñu war koo defar tey ngir mën a may président Macky Sall mu mën a taxawal gouvernement bu Sénégal dans la foulée alors que presque ñu ngi ci à 18h22 ba tey mënuñoo former li nga am président assemblée nationale mënuñoo former bureau yi parce que ay xuloo moo am ci assemblée bi xuloo yu metti yoo xamante ni kenn mus koo gis kii day jógee gauche ni loi bi lii la wax kii jóge droite ni loi bi lii la wax kii jóge centre ni droite bi lii la wax kii jóge feneen ni loi bi lii la wax mu mel ni bu ñu tënkee li ñuy faral di wax di ko continuer di ko yàgg wax mooy que ni mooy loi tubaab yi moo amul benn précise ci ni ñu ko tëggee parce que nan ngay tëggee loi daal ne lii baaxul li ci biir néeg bi baaxul c'est-à-dire képp ko jaar ci biir ci message bi gën a suufee gën a yomb ci ñun ñëpp exemple ñu ne néeg sàngam ku fi dugg loi bi dal na sa kaw ndox mi fi nekk doo ci naan mais fenêtre bi na ku fi jaaree mën nga naan ci ndox mi c'est-à-dire lii may loi tubaab bi dalay may fii lii lim la may mu tourné dindiwaat ko ci beneen loi ci beneen article sàngam wax na nangam kee jóge fii daal ni article sàngam nag nee na nangam tamit ci même chose bi ndox mi article bi nee na bu seddee bu ko kenn naan article bi ñëw daal ni non bu seddee duñ ko naan parce que buñ ko naanee mën nañu andil problème léegi bu tàngee lañ ko war a naan kañ la ñuy juboo c'est-à-dire loolu lépp tubaab yi ñoo koy def ngir juste bañ a am lu leer ci boppu askan wi man laa ko mën a tuddee pour juste di gën a jur ay nuage ay flot ay fulu ci sénégalais yi nga xamante ni ba tey duñu mën a xam lan mooy dëgg ji ak kenn ku nekk loo war a def moo tax tey ji ensemble lu fa gis ay xuloo ay xeex ay saaga ay xët-xët comme li ñu gisoon ci ensemble bi passé te pourtant sénégalais yi dañoo leeral ci législative yi jox 82 députés président Macky Sall entre guillemets bu ma ko waxee yéen a ma gën a comprendre li ma jubloo wax jox ñee li nga xam ne moom moo di 80 députés alors que bu ma nee ñee parce que Pape Djibril Fall dafa jàppee boppam opposition kon dama koy boole foofu moom loolu la wax ce qu'il déclaré mooy que ni moom député opposition ci lay resté mais faral ci benn kuréel alors comme bu askanu Sénégal traité noonu Pape Diop par la suite gis ngeen ma leen rejoindre li nga xam ne moom mouvement présidentiel bi man leen ma ñu am majorité absolue mu mel ni kon Sénégalais yi dañoo sonnoon ci li nga xamante ne moom moo di législature bi ñu génn muy 13e bi ñëpp amoon yaakaar ni 14e bi dana baax mais 14e bi dafa ñëw gën a catastrophique parce que nekkul ci lenn lu dul taxawal bureau yi ak fal président assemblée nationale ñu am problème bu rëy bii mais ñi bu nee ba session plénière yi commencé débat yi commencé loi organique yi commencé wala sax exceptionnellement motion de censure commencé wala sax ñu war a voté li nga xam ne moom moo di budget financier ministre yi wala voté nan la assemblée demee ko nu muy mel daanaka politiciens yi lii lépp ñoom ñoo ko waral dañoo jàpp réew mi en otage sénégalais yi sànni na leen message bu nekk wan na leen ni ngeen yore ensemble yi bëgguñu ko ni ngeen yore réew mi bëgguñu ko ni ngeen tëggee loi yi bëgguñu ko mais toujours dañuy gën di foncer xam nga moo tax suñu politiciens yi c'est-à-dire bu ñu creuser ba àgg ci plafond bi au lieu que ñu taxaw ne àgg nañ ci kaw de mais dañuy continuer di creuser di gën a gas di gën a mbëkk miir bi dem muy lu yéeme loo xamante ni kenn du comprendre ñi ñu jiite ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi ñu tànn pour ñu yoral ñu réew mi ban façon lañ bëgg a yoree réew mi yow ñi nga yoral réew mi ñi la jox budget di la jox ay oto ay kër litre essence ay téléphonie jox la ay garde du corps nee na la yow ni nga ma yore nii baaxul parce que xuloo xeex nga nekk assemblée nationale mais nga lànk ni déedéet man noonu laa ko yoree mais il faut tamit à un moment donné ñu taxawaat xool lan mooy xilay assemblée nationale assemblée pour voter loi la
pour encadrer gouvernement bi c'est-à-dire pour contrôler gouvernement bi ci ay action defar ay loi sopp ay loi woote ay loi exceptionnelle c'est-à-dire comme le mel ni Covid bi mu ñëwee ak permettre président de la république muy am yenn doxalin yoo xamante ni day gaawal liggéey réew mi ngir sénégalais yi lépp mën a ñëw ci ñoom c'est-à-dire lu liggéey Assemblée nationale boo ko boolee loolu lépp pour nekk ni askan wi gën a ñoŋ la mais non ñoom pour lan la pour seen ay poche justement ci wàllum poche opposition bi ñaata groupe parlementaire la prévoir pour yóbbu ko Assemblée nationale ak groupe parlementaire yi mën a coûter ci xaalis ci Sénégal wax nañ ko am na yenn ay politiciens yu ko expliqué président groupe parlementaire bi rek dana la am lu gàtt ñaari oto am ndàmpaayu ñaari millions ndàmpaay c'est du bien c'est-à-dire pas ay salaire mais ndàmpaay ñaari millions ak yeneen programme yi nga xam ne si ni c'est-à-dire groupe parlementaire tel bu waree dem bitim réew avion ba ñu koy jëlal hôtel yaag dépense yaag yeneen ak yeneen ak bu ñu waree am ay session plénière yeneen ak yeneen te pourtant opposition bu fekkee ñoom li ñu doon wax dëgg ñoom ñu mu yeewu askan ak wàllu Sénégal pourquoi mënuñoo accepter benn groupe parlementaire boo xam ñoom ñëpp dañ ci tënku comme ça ñu mën a liggéey réew mi mais bëgg a taxawal ñetti groupe parlementaire yokk dépense yi ñuy wax loolu pareegul mais même ñoom opposition bi campagne woon nii li fi nekk lañ fi bëgg a jëlee parce que Macky Sall li mu yore réew mi baaxul ñoo am problème tey pour déggoo ci wàllum poste man bëggoon naa trop opposition bi am leen lu leen boole lu dul wàllum poste bu fekkee ñoom li ñu incarné la parce que ñoom li ñu campagne dafa leer dañoo wax que ni dañuy gouverner ensemble campagne ensemble dem ensemble pour mën a yor réew mi yor gu jaar yoon mais salaamaaleykum maaleykum salaam ñu commencé indi ay problème poste Ahmed Aïdara ni la bëgg nekk président assemblée nationale moment bi muy laaj président assemblée nationale moo nekk maire de Guédiawaye nekk député ñaata poste ngi noonu 3 en cumul de poste Barthélémy Dias c'est la même chose nekk maire de Dakar deuxième personnalité bu capitale bu Sénégal nekk député bëgg nekk président assemblée nationale c'est extraordinaire c'est extraordinaire lan lañ doon campagne nit ñi ak lu ñu doon wax nit ñi pour ñu voter leen désolé mais opposition bi commencé ñoo trahir li nga xamante ne ni moom mooy li leen Sénégalais yi wóole woon te demaguñ fenn il faut ñu d'accord ci loolu à part opposition bi mais xoolal tey Pape Diop wax naa ko ci bi may def live bi keroog ci bi mu recette bu mu fekk ja Macky Sall dans tout ça opposition député mouvement présidentiel bi ñoom moom du ma ci wax parce que li ñu wax dafa leer naa ñi dañ ni ñoom ay député Macky Sall lañ ñoom waxoon nañ ko benn avant waxoon nañ que ni ñoom ay député Macky Sall lañ am na ñu ko ci waxoon ni lu Macky Sall bëgg la ñuy def lu mu leen voté loolu la ñuy voté am ñoo xam ne noonu Macky Sall moo leen def député muy musiba moo xam ne si damay am tristesse ci sama biir xol ba mu ko dee wax sénégalais yi ranki naa ju tàng ñu dépensé ay milliards ñu voté leen ñu ni Macky Sall ñu leen voté moo leen fal comme ñoo xamante ni ay ministre lañ c'est triste moo tax ñoon jëru kenn xaalis ñoom dara lan moo tax à chaque fois bu ma lay wax may wax opposition bi man dama bokk ci ñi jàpp ni war nañoo am benn programme bu ñuy waxante ak Macky Sall jamono jii lenn rek lan war a waxan moom lenn lan war a seq ak moom muy lan xaar 2024 jot bu naa def 3e mandat ñu taxaw ne du fi amee bu forcé ñu taxaw ne du fi amee bu pexe amul bu ñu demee ci urne ñu sanctionné ko point moom loolu la desee moom amatul lu ñu desee moom parce que lim jot a toog ci réew mi ci at yi ñu génn amatul luñ mën a wax ban gëm ni wala ñu xam ne Macky Sall bu toogaatee ci réew mi dana def lu gën li mu fi defoon non c'est impossible kon amatul lu ñuy wax ak moom lenn la ñu xaaral moom 2024 mu may kon jërëtu ñu koy tenir en compte ci dara parce que li mu fi jot a def leer na nañ moom li mu d'accord mooy que ni jafe-jafe sénégalais yi ci wàllum médecine ci wàllum hôpital ci wàllum tali ci wàllum yoon ci wàllum inondation ci wàllum mbënd mi ci wàllum emploi des jeunes ci wàllum chômeur bi ci wàllum ñàkkum liggéey gi ci wàllum transparence ci wàllum yor réew mi yoren gu leer ci wàllum manque de arrogance c'est-à-dire am tuuti xaw ma nan laa ko mën a tuddee baat bi moom a réer
ëmbul ci boppam moom d'accord na ne loolu amul lenn lu mu ciy garanté sénégalais d'accord na ne loolu amul lenn lu mu ci taxaw pour def ko ci réew mi parce que man li wax ci ay feelaa ko te man bokkuma ñi wax ci mbedd yi ak ñi wax ku bëgg ngir bëgg ko leen neex bëgg lu leen neex Macky Sall moo fi taxaw menacé mouvement présidentiel bi 2014 bi ñu tëjee Khalifa Sall ci kaso bi ni mënuma comprendre ku ñu tëj ci kaso bi moom continuer di gagner Dakar xool arrogance boobu taxaw daan ni manifestation yi ngeen def takk ay morceau yu xonq booy ba ngeen bàyyi ko parce que man du ma gis morceau bu xonq xool arrogance boobu taxaw daan ni comme ba ma nekkee pour opposition la ma kenn mënut a xoxotal askama bi ma yoree pouvoir ba door a jëpp ñëw si sama loxo yi xaw ma nan lan ma mën a xoxotalee xool arrogance boobu loolu mooy ci wàllum arrogance te buñ ñëwee ci maanaam yorin gu bon gi mbënn mi mais dañ leen seetaan journal 2012 bi ñuy tas Sénat pour mbënn mi ba Sëñ Sidi Moxtaar di yëkkati 1 milliard di ko joxe Sénégal journal yooyu dem leen seetaat ko comme tey li ñuy wax loolu la ñuy wax tey li ñu doon wax daaw moom la ñuy wax tey ci mbënn mi te neen def nañ 700 milliards xawma mais il faut ñu bàyyi loolu ci wàllum hôpital musiba yi ñu dund mosuñu ko dund barki Demba Ndiaye ki ñu négligé Kédougou bi muy am doom ba faatu 11 ba ñuy dee Tiwaawan xale ki dee woon Louga te pourtant nee ñi nga def ay infrastructure ci wàllum médecine ci wàllum docteur mais ñi nga def ay infrastructure mais musiba yi day gën di jur day gën di bari ci wàllum lan maanaam la partie avant la patrie mais 3 milliards 500 la ñu génn ci élection locale pour defee ko campagne booba ana jeunes yi amagul liggéey mais tali yi Padoa Parc des Mondial daf seen pont ba daanu Touba tali yu bees yi ñu fi defoon yëpp jamono ji ndox mi yàq na ko ana lan mooy transparence bi ci wàllum liggéey bi ak defar am qualité sakkanal Macky Sall bokkoon na ci li mu campagne woon 2012 sakkanal budget l'État 94 milliards dégg nañ ko na booy na suñu nopp yi 6 000 milliards dégg nañ ko 40 milliards yu LONASE yi dégg nañ ko fi mais est-ce que yéen a ngi fàttaliku reportage bu Mayeni Jones bi mu fi defoon mooy journaliste BBC boobu mais loolu ay faits journalistiques la yoo xam ne si nii lu ñu gëstu ma leer naññi la ana li ñuy sakkanalee alal réew mi loolu lépp kenn wax jëriñ man na lii lépp bi ma ko boolee moo tax ma sonn jëlee naa nag moment bi may wax ak yéen jamono jii may àddu ngeen teewlu Cheikh Omar Diagne ak Karim Xurum Xaq ñi ngi ci biir kaso bi parce que dañ leen tuumaal kan dañoo wax naka su dul noonu ci wàllum faatu imam Alioune Badara Ndao mais ñoom même buñ leen tëjee ci kaso bi mais li imam Alioune Badara Ndao wax loolu rek leen génn tegaat ko mais wala kon dañoo dem war a sulu ci imam Alioune Badara Ndao tëjaat ko ci kaso bi imam Alioune Badara Ndao li ñu ko doon def ci kaso bi moom la génn wax ko ñoom ñu leeralaat ko waxaat ko ñu jàpp leen tëj leen moment bi may wax ñu ngi ni kenn jàpp leen kenn dimbaliwu leen te pourtant man damaa gëm ni ñooñu cause bi ñuy xeex moo gën a noble cause bi Ousmane Sonko di xeex man gëm-gëm boobu la am parce que ñoom justice la ñuy xeex ak jaay doole te loolu bu jógee ci réew mi jag ni ma leen koy mën a leeralee ñi sàcc alal réew mi bu fi justice amoon duñ leen teg ci yoon kun teg ci yoon da nga bàyyi sàcc alal réew mi te buñ bàyyi sàcc alal réew mi alal bi ñu def ko ci sénégalais réew mi jag jaay doole buñ ko bàyyi woon ci réew mi police ak gendarmerie seen liggéey dootu bareeti te bu jaay doole dakkee kenn ku ci nekk sa dund dana gën a ñëw te bu baax réew mi dana développé comme ni Singapour mel comme ni ay Finlande mel ak yooyu parce que Finlande mooy réew mi gën a heure ci àdduna ci 21e siècle mais cause boobu moo gën a noble mais Ousmane Sonko li muy xeex ci wàllum politique ak bonne gouvernance ak yaama neex mais xeexaaleel yenn activistes yi pour bu leen xoqatal bu leen bund xatal parce que seen xeex dafa am importance daf ci war a bokk il faut ñu porter combat yooyu désolé mais loolu daf ci war a bokk te de plus en plus ñu ngi gis que ni Sonko mi ngi commencé débarrasser wu ci combat bi mu doon xeex ak cause bi il faut ñu wax ko loolu mooy dëgg mënuñu ko wàcc yow askan wi ñu ngi génn seen cause parce que moo jur wàllum xëccoo poste yi moo jur wàllum yaama neex gi moo jur wàllum ñoor wante bi ñàkk kóolante gi
mais sénégalais yi mu ma ne leen nañu bàyyi xel opposition bu Sénégal ngir bañ ëllëg 2024 li ñu daloon ci Macky Sall 2012 li ñu dalaat loolu rek laa ciy bañ. mais ban discours la fi Ousmane Sonko def bu Macky Sall defutoon 2012 lii may wax na kum neex ak kum naqari mooy li am ay fee la ay fee la Macky Sall discours bu ne def na ko lu mu fi doon wax bu dee nguur man li ma nekk ci nguur bari na kon nguur taxul ma falu bu dee alal li ma yàlla dénk ci alal am naa ko kon bëgg alal taxul ma falu ma bëgg a falu. alors lan la ñu constaté tey actuellement depuis 2012 ba léegi contraire li mu doon wax Ousmane Sonko la même chose que li mu doon wax. mais désolé dem leen anéeraat archive bi Ousmane Sonko 2019 2017 2018 ba 2014 bu ñu commencé politique ak discours léegi nii nii ça n'a rien à voir ça n'a absolument rien à voir il faut ñu d'accord ci loolu. pourquoi dafa bëgg li mu doon wax que ni day négocier ak opposition ba faru def li mu bëgg a def bu fekkee loolu la bëgg a def tant mieux yàlla na loolu am parce que au moins ñu mën a am lu mu bëgg. parce que joxoon dégg naa ko benn jour muy expliqué ni li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bu mel fataxu Makka am na ay conditions yu bari yu ñu ko tegoon da koo nangu ngir bëggoon lim am bëggoon mu mën a am lim am loolu Yonent bëggoon lim mujjee am ni mu am ko tey moo tax mu nangoon yenn conditions yi moom daf doon wax ci sens boobu comme quoi que ni loolu la bëgg. mais nag ma fàttali benn affaire que ni Yonent bi du woor te in huwa illaa wahyun yuuhaa lu mu wax suñu borom moo ko wax loolu te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du woor te Ousmane Sonko ma fàttali leen benn affaire xëccoo ak bëgg poste moo tax Yewwi Askan Wi amul liste titulaire ci Assemblée nationale bii ñu passé moo tax Macky Sall profité ci occasion bi brûler seen liste titulaire bi loolu xëccoo poste leen ko teg boobay un ñaar président Assemblée nationale gi ña ngi fa nekk ci wàllum xëccoo poste te mooy li ñuy dund jamono ji ci nguuru Macky Sall bi ko ñetteel mooy que ni dafa bëri ay conditions ak ay jeexi jaaxa yu am ci xel nit ñi taxawaayu Khalifa Sall Habib Sy Aïda Mbodj entre autres lan mooy seen taxawaay ëllëg bu ñu àgg 2024 Ousmane Sonko discours bi passé dernière déclaration bi da doon wax ci wàllum Pastef mu wax ci wax ju leer nañ Sonko man de li ngay wax nii bu fekkee dëgg la ci nga ni ngir bëgg a jaamu yàlla moo tax nga bëgg jël réew mi ngir yàlla politiciens yooyu nga xamante ni ñoo fi nekkoon depuis Senghor ba léegi te ñu bokk ci Yewwi Askan Wi tey bu nekkee ñoom mënuñoo d'accord ñëw adapté wu ci sa programme Pastef lillaahi wa rasuli bu nekkee bëgg ngaa def li ngay def bàyyi leen ñu dem kon buñ ko nanguwul. parce que boo ànd ak ñoom gouverneur dana la yàqal parce que bëgguñu réew mi seen ay poste moo leen yor ak seen ay poche Aïda Mbodj dafa ànd ak Ablaye Wade ba mu xalangu Habib Sy moment bi Ablaye Wade di bëgg a def 3e mandat moo nekkoon chef de cabinet Khalifa Sall nekk na fi ministre Abdou Diouf nekkoon fi àndoon fi ak ki nga xam si moom moo di Senghor ci ay jamono idéologie socialiste la yor yaa ngi dégg ak ñeneen ñi bokk ci Yewwi Askan Wi gën tee fës bu nekkee nag programme Pastef ba nga yoroon 2019 moom nga yor ba léegi yor ko 2018 yoroon ko 2014 génnal parce que nit ñi faaw ngeen bàyyi jiix jaax bi ngeen andi mënoo leen ni Sonko moo yor mbooloo mi ba pare tourné ni bu àndutoo ñoom Khalifa Sall dañ ko yàqal mais yéen lan la ñuy wax léegi kon du ngeen wax lu mën a nekk Sonko moo yor mbooloo mi moo tax Yewwi Askan Wi ñoom Khalifa Sall wala Sénégal am li ñu am tourné waat dikkaat ni Ousmane Sonko faaw mu ànd ak ñoom ndax bu àndut ñoom ñu yàqal ko xanaa ko yéen Sénégalais amoo leen seen responsabilité li ngeen wax ci Ousmane Sonko ngeen gëm ko mais il faut ñu bàyyi jaaxaay ngeen wax ci dëgg Sonko mënut a yor mboolem ba pare ñoom Khalifa Sall yorul mboolem ñëw di ko yàqal bu demee ci élection buñ mënee adapté wu ci programme Ousmane Sonko nañu ñëw buñ ko mënut a adapté wu Sonko bàyyi leen fële Pape Alé Niang wax na ko barki démb nee na Ousmane Sonko ànd la gëm yàlla te xam ni am na ñoo xamante ni ñoo taxaw tem pour wor la am na ñoo xamante ni seen ay position leeru gëmal yàlla mooy fale nga jël ñi ànd ak yow ci sa programme nga ànd bëgg liggéey nga ànd ak ñoom ñi bëggut ànd ak yow nga bàyyi leen man nag lii nekkul ne tey laa koy wax naa ko depuis 2019 tey damay répété waat kese
man ko amul audace wax man dama am audace wax parce que li ma wax dama ko gëm te muy dëgg fi may daanelee li ci des ci waxtu wi bariwul muy kan yi bu fekkee ni ñoom Khalifa Sall ñeneen ak ñeneen ñoom Aïda Mbodj ñu ànd ak Ousmane Sonko yi bëgg réew mi leen tax a jóg livre Sonko bi mu tuddee passé solution mais nañu ko lii te xam ne lii mu andi nii lu wér la Sonko xamal kan ni Abdoulaye Wade bi ne ginnaaw suba la élection législative discours bi ñu bari dañ koo ignoré mais man déglu naa ko Abdoulaye Wade dafa wax ju leer naa ni mu ni wàllu Sénégal dégg leen baax la muy wax wàllu Sénégal pare na pour liggéey président bu mën di nekk ci réew mi moo xam Macky Sall la wala kii ñëw 2024 moom Abdoulaye Wade moo wax lii veille élection yi ajuma ki ci audio ñu bari déglu woon ko yemu ca mu wax daal ne PDS li mu mas am ci politique Sénégal kenn mosu ko fi am te boobu jamono jooju nit ñaa ngi naan Ousmane Sonko campagne am bi dafa réussir askan wi moom lañ topp fu mu jaar moom la ñu ànd ak nangam sàngam te Abdoulaye Wade discours am boobu wax na bay bëgg a jeexal te tuddul yow askan wi bi muy bëgg a jeexal la ko tudd ñaar yoon xaw ma ñett même position Abdoulaye Wade ci biir yow askan wi muy waa wàllu Sénégal léeragul ëllëg bu Sonko bëggee nekk candidature yii yëpp ay problématique la boo yoo xamante ni Sonko war na poser ay points d'interrogation pour nan la ñu ànd ak ñoom benn condition moo fi nekk ànd ak moom ci programme bi mu nekk te bañ a ànd ak ñoom seen programme Ousmane Sonko waxoon nga ni fi ban la bàyyee keroog ci mbirum Adji Sarr ba nga demee permanence PDS da nga taxaw wax nga ni pare naa pour ànd ak opposition bi liggéey muy waa PDS ak ñeneen ñu mën di doon waaye ci ay condition nag fu ñu ko mën di déggee Sonko mooy que ni waxtaan bu jubóole kenn ko di indi dara te waa PDS dégg nga leen ñoom dañoo jàpp ne seen député yi du Yewwi Askan Wi lañ ko jox note en l'occurrence Ousmane Sonko dañoo jàpp ne ñoo ko moomal seen bopp parce que seen 15 députés 2017 yi lañ gëm ba léegi Sonko nag jar na nga taxaw tracé wax ak sénégalais yi comme sénégalais ñëpp d'accord nañ ne yow yaa fi nekk yow it nga ni buñ la falee da nga liggéey réew mi sans nga bañ leen a trahir tracé ku mën a ànd ak Ousmane Sonko ci programme livre bi mu tuddee solution ñëwal ku mënut ànd ak moom nga dem sa yoon maa ngi lay fàttali benn fait bu am importance Ousmane Sonko 2019 juróomi candidat ñoo dem élection Issa Sall Madické Niang Idrissa Seck Ousmane Sonko Macky Sall opposition bi desoon kan Khalifa Sall desoon kan waa PDS desoon kan ñeneen ak ñeneen opposition bi ba ànd jotee kan lañ dem àndal xaaruñ sax deuxième tour ba ànd jotee ñoom ñëpp dañ dem ànd ak Idrissa Seck te pourtant ba ñu ànd ak Idrissa Seck xamoon na ne programme bi nga yor baax na xamoon na ne Idrissa Seck ab triant la te trahir mais teewul dañoo gëm dem ànd ak Idrissa Seck Idrissa Seck tey mi ngi ànd ak Macky Sall Issa Sall kazalika yow yaa fi des ak Macky Sall Ousmane Sonko te ngaa bàyyi xel ñii nga àndal maanaam Pape Alé Niang paakab ginnaaw boobu muy wax man ba mu gisee yàgg na maytu defar alerte keroog sa ndaje mi nga doon bëgg a def bi nga doon def ci wàllum Pastef li nga waxoon leer na waaye dangaa raay junju dem Karim Wade na positionnement mu leer bala ngay dugg ak ñoom ci 2024 Khalifa Sall noonu kenn noonu ku nangoo ànd ak Ousmane Sonko ci programme am ñëw ku nangut ànd ak moom nga teel a xam ne kii sa adversaire la te daay taxaw jàkkaarloo yow te ëllëg bu deuxième tour amee même boo demee deuxième tour dàquñ dem ànd ak keneen man li nga xam naa ko wax parce que politiciens ñoom ñëpp a yem 6 ay 9 la sotti seen def si la kon na nga xam que ni dafa attention nan la waree woon dem ànd ak Idrissa Seck 2019 loolu faatu ko li koy firndeel président assemblée nationale baa ngi ni kenn ku ne ngi xëccoo sa morom même waa PDS ñoo doon wax affaire candidature sénégalais yéen a ngi ci des gis ngeen politiciens yi nan nekk ci assemblée nationale xuloo xeex saaga wax ju bon wax ju ñàkk njariñ ñu dépassé ay milliards xaalis coono dem ci bureau de vote di rang ngir fal leen réew mi nouvelle génération politique bu crédible bu am volonté politique moo ko mën a lijjanti waaye du génération politique bii nga xam ne ñoo fi nekk 1960 ba léegi maa ngi am mbégte bu baax nag tey am benn jàngat bu gàtt rek ci lu xew ci réew mi ci assemblée nationale ak lancer quelques alertes jëm ci mbiru Sonko ak soi-disant partenaire yi nga xam ne ñoom la àndal ak rappeler tuuti que ni Macky Sall
2024 kenn xaaru ci moom lenn lu dul mu bàyyi nguur gi wala mu daal di bañ a laaj 3e mandat. ñi nga am mbégte baax di leen gërëm baax di leen sant ci teewlu bi ngeen teewlu Kër Gningue TV di ko continuer di leen wax ngeen continuer di abonné di like di j'aime commentaire ak question bi ngeen bëgg a posé ngeen posé ñu ko ñi nga am mbégte baax ci topp bi ngeen ñu topp. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen jox dig daje beneen incha allah dig daje beneen yoon incha allah rabbi ci Kër Gningue TV jërë ngeen jëf. màggal gi màggal ko wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal. Bamba rek ay bam Bamba rek ay bam لسهر وفي سفر حماني jëmm la joo xam ne léppam suñu borom moo ko defal kennal ko ci biir ak biti kon moom ñun amuñu lu ñu sant ko biir ak sant ko biti